dama wax léegi ci na saat ni réew mi amul problème politique ña bëgg a taxaw ci média yi di wax gëmloo Sénégalais ni problème bu nekk am na fi problème politique amu fi te du fi am bu soobee yàlla ndax lépp luy tappalay politique jóge na fi institution yu dëgër lañu am institution yu dëgër lañu am règle yi dañ koy bokk ñun ñëpp règle bi ñuy teg ci Masamba moom la ñuy appliquer ci Mademba président Bassirou Diomaye mucc ci premier ministre Ousmane Sonko mucc ci opposition mucc ci parti au pouvoir mucc ci te bu tànn jotee dinañu organiser élection yu mucc ayib sénégalais seet ñu leen soob ñu tànn leen kon problème politique amul ci réew mi problème mu société yi ñuy ràññee ci réew yu bari ñu naan nit ñaa ngi xeex ngir ay waaso ngir ay région yu ñu bokkul wala ngir diine gu ñu bokkul kooku amul ci Sénégal te bu soobee yàlla du fi mus a am bokk nañu ci réew yu ëpp stabilité ci fànn woowu kon mbokk yi nañu xam ni benn problème la ñu mus a am ba ñuy Sénégal ba léegi mooy problème mu économie mooy problème mu koom-koom moo tax ñun ñëpp dañu war a jël suñu doole suñu temps suñu yitte yépp ñu jagleel ko lu jëm ci économie ñu jagleel ko ci li nga xam ne mooy tabax suñu mbay tabax suñu càmm tabax suñu napp taxawal suñuy industrie lañ fiy liggéey ñu transformer ko fii loolu nag buñ ko defee ba mu mat dootuñu soxla dem ci Banque africaine de développement wala ci Agence française de développement wala ci keneen ndax suñu réew dina générer li ñu soxla ñun pour lii bu ñuy dem leb it ci leneen lañ koy jubal waaye du pour finance suñuy ndaw ak suñuy jigéen pour ñu liggéey loolu mooy challenge bi nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp ci loolu la ñu woo Sénégalais yi lu yomba def la nag bu dee booloo nañu takkoo ndoo suñu digg bàyyi wax joo xam ne jëmewul fenn réew mi ñu xam ni réew li koy doxal mooy la réew mi moom ci alal te ci lañ nekk guddeeg bëccëg subaak ngoon wax naa leen ko waxaat ko te ñu ngi ci te ñoo ko diggee woon te dinañ ko def bu soobee yàlla mooy lii nga xam ne moom la ñu am alal ci gaz ak ci pétrole ñu téye ko suñu réew wala li ci ëpp des ci réew mi noonu ci or ba noonu ci zircon ba noonu ci leneen ak leneen créer économie buy générer de la fiscalité ba état bi am moyen yu muy joxe plus ci wàllu école ci wàllu paj ci wàllu leneen ak leneen ak leneen loolu mooy suñu priorité moo war a doon priorité réew mi bu ñu demee ba tànn jot nag ñëpp duggaat ci politique bi ñu dem politique yi kon programme bi bu am solo la moo tax président Bassirou Diomaye Faye ngànta ko te su woon loolu moo koy ñëw ubbil boppam waaye lim ñu yóbbante mooy mi ngi am yaakaar bu rëy rëy ci Sénégalais yépp rawatina jeunes yeeg femmes yi nga xam ne dinañu jot financement bu jóge ci programme bi kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant waaye di leen wax ni suñu yéene weesu na lii foofu te bu soobee yàlla dinañu doxandoo ba yegg fi ñu bëgg a yegg ndax le Sénégal est un pays béni àdduna bi yëpp dëppoo nañu wax ko les Sénégalais méritent beaucoup mieux et beaucoup plus et ils vont l'avoir inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.